ban relation ngeen di am mën leen gën a jàppale tamit ci liggéey bi. bu dee ci hôpital yi moom. maa ngi jaajëfal directeur yi yëpp. amul benn directeur boo xam ne xatal nga ma ci sa ab liggéey. waaye ñoom dafa am foo xam ne fa lañ mën a yem. ndax yoon da leen a tënk. directeur hôpital bi mënta wàcc ñëw ne la jëlal malade bii. ndax su boobaa beneen malade ba ca des nag. ñoom liñ man ci seen pouvoir. mooy fexe ba la ñuy fajoo ca hôpital ba. ñu wàññil leen ko comme li nga xam ne wax naa la ne la am nañ ko ci hôpital bi. bi ci des mooy itte. benn malade war a am opération comme semaine bi passé am naa ko tànkam damm ñu doon ko opéré. directeur bi xool kayit bi mu war a fay 300 et quelques mille. mu jël en charge xaaj bi. wala mu ni ma jël naa ko en charge. opéreel ko la hôpital ba war na fayee ko mu baal ko. la doon ay garab nag man ma daw fu ma ko mën a amee ci. ak ay mbokkam ñu boole fayal ko. ndax am na garab yoo xam ne hôpital bi moomu ko. weñ yi ñuy opéré ak nangam ak nangam ak nangam. yooyu lu ñuy jëndi indi jox docteur bi la. mais docteur bi nag opération bi comme docteur hôpital bee ko moom directeur bi am na sañ-sañu wàññi ko am na sañ-sañu xaaj ko am na sañ-sañu baal ñu ko. loolu nag ñu ngi ciy profité di ci jaajëfal directeur yëpp waaye nag di leen gën a bàyyiloo xel malade yooyu. malade yooyu doonatuñ malade yoo xam ne. yu mën a yor xaalis lañ. ndax boo ko tàmbalee 15 ans. wala ñaari at wala weer wala wenn weer rek nit ki day soxla 1 million pour mu dund weer mais 1 million boobu nag mooy pour dialyse bi kese. analyse bokkul rajo bokkul garab yi bokku ci. te en général feebar boobu li muy boole dafa bëri. moo tax ñooñu dans les normes dañ leen a war a wutal ab budget boo xam ne. budget dialyse yi lay doon ndax day tawat yoo xam ne. bokkut ak yeneen tawat yi. feebar bu ne mën naa dal nit ki mu tëdd ak moom ba ci cancer bi li ko nit ñi ragal nit ki mën naa cancer ba xëy dee du am benn problème kii war a def dialyse nag bu ko difi wut tey bu subaa du fanaan te bu fekkee yorut fu amul place il faut mu dem ci privé bi bu yorul 65000 ak oto bu ko yóbbu xaar ko du dem. waaw dëgg la moo tax il faut ñu xoolaat bu baax a baax. li ñuy lekk. xool tam liy tax ñu mucc ci. donte sax moytu taxut a mucc. waaye nga moytu li nga man li des nga bàyyi ak suñu borom waaye nag ñu jàppale ñi jot a dal. bañ yëg ni ñoom ci askan wi lañ bokk. est-ce que ndaje yooyu tamit yéen a ngi koy def au niveau ci centre bi tamit woote def ay waxtaan sensibiliser.